dañ ma jox benn pièce kii moom yow da nga bëgg a sànni suñu benn voix Mouhamadou Moustapha Diaw kaay ci oto bi nga jël sa pièce bu dal gars yi kii dafa am nu ngeen ko tuddee dégg naa réseau yi ñu naan Bellingham te dina leen ko wax léegi ngeen def ko seen responsabilité changement bi ñuy xaar ci Sénégal Thiès waru see des ginnaaw tàccu leen bu baax seen candidat Assalamualaikum Wajah. Assalamualaikum Wajah. Para mensuruh kabar leader de la coalition Diomaye Président. Merci beaucoup. maa ngi nekkoon ci gërëm bu baax a baax leader de la coalition Diomaye Président jàppale ñu nag su ma waxee li déwén képp ku fi teew nekk militant doon xaar la coalition pour déglu suñu message képp koo xam ne yaa ngi jël sa jot wax ak nit ñi pour que la coalition ait une victoire éclatante dès le premier tour à Thiès. Maire de la ville, Babacar Diop. Maire Thiès Nord, Birame Souleye Diop. Maire Thiès Ouest, à la coalition Diomaye Président. Gagné fii ci Thiès. Kon boo amee 3 sur 4 leer ndam ne leer na. Suñu adversaire bu ngeen leen dégloo waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi xataraayu naan coalition Diomaye Président.
tey nag dafa am loo xamante ne dama ciy taxaw as tuut donc après la mention particulière aux autorités de la ville ak féliciter leen pour seen engagement parce que mobilisation bu mel nii foo ko fekk mooy ñi bokk liggéey gi booloo nañu ndax xam nañu que c'est ci wax joo xamante ne maa ko waral sooxe muy le mandataire boo xam ne maa ko tànnal sama bopp muy Amadou Ba. Sénégal kuy dem élection présidentielle bëgg a gagné bëgg mandataire bu am taxawaay ñëwal Thiès. bu fekkee ne doomu Thiès la jëlal nga yóbbu. ndax seen engagement kenn du ko laam-laame. Amadou fii la nekkoon sous perfusion ñu ne ko bàyyi ñu remplacer la ko mu ne mukk projet bii fu mu toll ak pexe Macky Sall pour gàllankoor suñu candidature jaral na ma rocci sama perfusion ñëw Dakar su ma paree ma dalawaat sampaat sama perfusion. Thiès xam nga yàgg ngeen gis bale bii yàgg ngeen gis bale bii di laajte lan moo tax bale bii Ziguinchor laa dem benn màgget boo xamante ne ndeysaan ku war na am ay 80 ans di buuxante ci ful bu toll nii di buuxante di ñaan ba egg ci man nee mu bale bii maa la ko jox na ngeen ñu bale ba mu set ngeen tabaxat ko. am na candidat boo xam ne bu mu ko gisee ba. bale bii nag am na candidat boo xamante ne bu mu ko gisee sama loxo ba tey. dafa mel ne dafa jafu dafa tàggoog sagoom nee na man danger la ci dëkk bi sàcc yi laa nekk danger ci ñoom ku bëri ay mbóot nag doo ñeme bale ndax mbóot moom ñëwul bale ku bëri mbóot ku bëri ay mbóot doo ñeme bale loolu kese sax bale ba tiital ko waaye dëkk bi bu soobee yàlla incha allah à partir du 24 mars 2024 lépp dina leer bu soobee yàlla. Thiès bii Mbourkat def nañ fa lotissement ay centaines de personnes. ñaata hectares lañ fa lotir xam ngeen lu ca xew am na seen benn kilifa bu ñëw mu ne ko njaaral kaso nga fekk si fi parce que am naa fa information mu ñëw ma ne ko élection di waaj a jot waaye wooyu mu la affaire coalition maa ngi lay yëgal ne fii ci Mbourkat kenn koo xamante ne ci régime Macky Sall la nekk gars yi jox nañ ko ñaata parcelle jox nañ ko ci près de 600 parcelles ci kenn nit yéen doomu Thiès ñaata parcelle dina am ki may waxal xam na ko te xam na su ma waxee ba wax ko rek waxantewuma ñaari fan ci des muy samedi ak dimanche du bëgg ngeen xam parcelles yooyu fan la dugg du bëgg ngeen lu ñu góob noonu ñu góob ko ko doomu Thiès fan leen ma ndaw ñi amuñu
xamante ne duñu ay doomu Thiès ñu di leen jox ay parcelles joxuñu leen benn joxuñu leen fukk joxuñu leen téeméer di leen jox ay téeméer fii lañ dugg ci direction ci impôt domaine bi fii confisque service des domaines toute la journée ñu yendu di leen defar ay booba defar nañ 600 boo ci kenn nit koo xam ne ñetti société yu mu mbuboo pour jël bàyyi yooyu def ko ci turam man mii xam naa ko. dafa war a am ak yeneen mairie yi dañoo war a am réserve foncière yoo xam ne bu ñu waree accueillir des projets de développement na am fu ñu ko implanté ndax Thiès day màgg Thiès day màgg te day gën di màgg ndax Thiès dëkkuwaay bu neex a dëkk ndax xam ngeen ne am naa fi parcelle bu ma jëndoon 2009 jëndee woon ko 700 000 def naa ci bàyyi sama tur ndax dama ko yàgg a teg sama bët ci Thiès kon boo moytul monsieur le maire di nga am un citoyen nouveau boo xam ne gis nga la ñuy def ci suuf si noonu lañ ko defee fure def nañ ko ci mine yi def nañ ko ci pétrole gi def nañ ko ci gaz gi def nañ ci contrat yi ressources naturelles yëpp yoo xamante ne ci yéen la waroon a ñëw saa yu ngeen toogee am jafe-jafe paju lekk paj seen soxla bu leen jàpp ne réew mi moo doon ba ngeen war a nekk ñun ñu war a nekk ñun ñëpp ay nit ñuy tumuranke chaque jour du looloo am dañoo yàgg jiite ay sàcc ñuy tabax ay ngandi village di def ay ascenseur di wàcc ci seen salon ba pare fàtte askan wi boo waxee ñu ne leen jox leen ñu réew mi parce que ñii amuñu expérience su sàcc waaw amuñu expérience su sàcc waaye dañoo bëggatul sàcc ci biir réew loolu dimanche ñun ñëpp war nañ ci def fulaak fayda gu mat sëkk pour dagal ko parce qu'il est temps que Sénégal embrasse une nouvelle ère qui soit l'ère d'un Sénégal souverain bu moom boppam l'ère d'un Sénégal juste bu yoon di dox l'ère d'un Sénégal prospère bu am naataange l'ère d'un Sénégal dans une Afrique de progrès d'un Sénégal qui inspire l'Afrique qui inspire le monde loolu mu ngi ci loxo ci ku ne ci yéen kon le 24 mars lii ngeen def tey moo gën a métti wote fanaan fii di xaar ba 6 heures du matin ba heure bii dama leen wax ne lii ngeen def nii bu ngeen ko defee ci bésum wote di ngeen wote delluwaat jël maire yi indi leen ñu wote ngeen delluwaat jël paa yi indi leen ñu wote kon bu ko defee waxuma la 70% waaye 80% dinañ ko am war premier tour élection bi dafa war a jeex parce que lii ku gis lii xam nga ne jeex na kan moo mës a gis meeting 6 heures du matin